برهام باء وراء ألف ثم ها ميم مجل فيض تيجان جخن نينان lii dama naan la kon population mondiale bi ñëpp ko soxla. En réalité tey population mondiale bi ñëpp soxla benn santé spirituelle parce que li muy njëkk a def ci nit ki booy bien-être dootu ko am symptôme bi nga njëkk a gis mooy nit ki ak lu mu mën a am il se sent pas bien il n'est pas heureux il n'est pas satisfait il n'est pas tranquille parce que tout simplement amul santé spirituellement dafay déstabiliser wu day énervé tout le temps du am satisfaction day angoissé wu tout le temps dafay gaaw a jaxasoo dafay gaaw a perturbé wu dafay gaaw a désaxé wu du am ay repères yu solide te lu bëri daf koy rëcc jaamu yàlla da koy diis dafay jafe ci moom zikr day jafe ci moom julli day diis ci moom jëf lu baax dafay dem ba dafay xaw a diis ci moom donc yooyu yëpp ay symptômes la yoo xam ne mooy nit ki wérul spirituellement et puis il a besoin de ça pour que mu ruux gi moo feebar quel est le lien entre la santé physique jëmm ji feebar la santé mentale xel mi jaxasoo wala xel mi jaxasoo wala ki stressé ak li ñu naan la santé spirituelle lan mooy bien bi waaw xam nga nit ki bu fekkee ne ruux parce que nit ñaari énergie la jëmm ji enveloppe la yére la du moom du nit ki c'est pas l'individu du jëmm ji jëmmu nit ki mooy nit ki du cerveau wu nit ki mooy intelligence du cerveau wu nit mooy mémoire du cerveau wu nit mooy la pensée non du cerveau wu nit mooy gis du cerveau mooy dégg du cerveau mooy xalaat du cerveau mooy xam-xam du cerveau mooy xel cerveau n'est rien d'autre qu'une interprète benn interprète la buy interpréter les informations l'être humain ñaari énergie la benn bi ruux la benn bi nafs la bii mooy ruux bi bii mooy nafs bi nag moo enveloppé ruux gi nekk ci biir nafs bi ëmb ko moo tax nit bu dee nelaw ruux bi nafs boobu mooy rocceeku bàyyi fa ruux gi moo tax du dee waaye bu deewee ñaar yëpp ay génn moo tax mu inerte dootul am benn activité cérébrale mais bu fekkee nit ki dafay nelaw da ngay gis dafay continuer di am benn activité cérébrale cerveau bi day continuer di fonctionner te pourtant yëgatul dara nekkatul il est inerte mais terewul mi ngi dund il n'est pas mort gis nga donc nit nafs boobu ak ruux boobu mooy ñaari yi nga xamante ni si ñooy def l'être humain les sentiments yi muy am yëg-yëg yi bëgg bañ soxor kontaan mer et cetera yooyu yëpp mi ngi nekk ci nafs bi ruux bi moo xam mooy li koy lié ak yàlla parce que li ñuy wax nubuwa application boobu ñuy wax nubuwa nga xam moo ëmb énergie positive bi tax nit mën a bëgg yàlla mi ngi nekk ci ruux nekkul ci nafs ci ruux la nekk moo tax ruux mu am capacité wu connecté ak yàlla information yi la yàlla di jox mi ngi koy jaarale ci ruux booy zikr leer ya cay tukkee ci ibadaat yi ngay def mi ngi ñëw ci sa ruux bu ñëw sa ruux nag ruux bi moo koy soog a jox nafs bi nekk nafs bu stable daal di set parce que daf koy balayer da koy raxas da koy nettoyer di dindi parasites yi nekk ci nafs bi bu ko defee nafs boobu day serein bu ko defee da ngay nekk nit ku posé ku lucide ku baax ku labir ku mën a muñ ku yaatu da ngay attan mais bu fekkee nafs bi dafa tilim da ngay agité wu da ngay jaxasoo da ngay perturbé da ngay nerveux doo attan dara doo mën a supporter dara doo mën a muñ dara da ngay xat sans nga comprendre pourquoi da ngay stressé te du am cause amul benn cause bu rationnelle boo mën a teg ni lii moo tax waral sama angoisse pourtant tu es angoissé tu es stressé et tu sais même pas pourquoi donc ñaar yooyu moom ngay traité nafs bi dafay tilim mais ruux bi dafay lompañ ñoom ñaar bokkuñu ci kii dafay ay infection lay am da nga koy nettoyer ay antibiotique yu leer kii nag moom ay carence la am da nga koy alimenter mu dund nafs ruux bi da ay carence lay am da nga koy alimenter ci ay leeru yàlla ci jàng alxuraan ci zikr ci julli mu dund nafs bi dafay tilim moom da nga koy nettoyer ak ay istixfaar ak yeneen forme jaamu yàlla boo xam pour mu dindi parasites ci nekk pour mu am équilibre bu ko defee nit ki dafay am benn équilibre spirituel léegi nag day am ay capacité yu énorme dafay mën a comprendre beaucoup de choses dafay mën lu bëri te ñaar yooyu bokk na ci li ko gën a mën a liggéey jawharatul kamala ak salatul fatih magnifique c'est magnifique lan moo inspiré léegi humanité ci yaakaar gi ñu am ci médecine spirituelle xam ni wax dëgg yàlla mën na dara ci jëmmi doomi aadama bu tawat waaw xam nga aujourd'hui tey gis nañ ni nit ci am nañ lépp te tey la nit ñi gën a angoissé wu tey la nit ñi gën a stressé tey la nit ñi gën a nekk ci fitna tey la nit ñi gën a tiit te pourtant tey la ñu am lépp
tey la ñu am ay immeuble gratte-ciel yu gudd ku nekk di dawal sa oto ku nekk yor sa téléphone portable kenn ku nekk yor sa téléviseur kenn ku nekk jaaxaan sa salon ci ay fauteuil ventilateur moo lay upp ndox bu sedd ngay naan soow mi dañ koy suukar bisaab bi dañ koy suukar vous vous rendez compte dañu beew ñun nit dañu beew parce que li nga am ni sa benn maam muskam barki de maa ngi koy wax ci ay pajaas lañu daan tëdd pajaas pajaas mooy nga jël booy xam naa ne xamuñu pajaas mooy nga jël ay xottu saaku ceeb dajale ko ñaw ko ba mu nekk benn saaku bu ngandee en quelque sorte bu am taayu mat la pajaas waaw pajaas waaw voilà léegi nag nga dugal si ay ñax yii nag yi di lekk nga def si ñax ba mu fees del payaas moo tax ñuy wax paay voilà payaas ok d'accord baat bi foofu la jógee léegi nag bu ko defee nga ñaw ko mu tëj ko léegi mu nekk benn genre mat la nga def nga piqué ay bouton comme ni ngay def fauteuil yi canapé yi mu fixé ko nga rebord yi nii nga ceinture ko def ko benn genre lomb noonu mu mel ni mat la loolu lañ doon tëdd nelaw ba yandoor jóg fudd nekk à l'aise serein alors que tey ñu utal la matelas bu nooy ventilateur de la ëpp te doo nelaw parce que tu es troublé te xamul pourquoi tu connais pas les causes tu n'es pas heureux tu te sens mal angoissé stressé te pourtant amul benn cause yaa ngi lekk xiifoo yaa ngi naan demoo police nekkoo en danger pourquoi lu indi loolu parce que sa nafs dafa tilim sa ruux dafa dund ñaar yooyu rek la ñaar yooyu bu dundee rek léegi parasite yooyu bu dañee di nga am capacité wu yi la doon diis dootu la diis nga installé na bu boobaa benn philosophie boo xam ne mooy tax yooyu yëpp dootu la metti c'est-à-dire la philosophie ici c'est très important parce que moo lay permettre xam nga Serigne Cheikh Ahmed Tidiane dafa doon wax benn wax bu am solo kenn du muñee xel la ñuy muñee bu la waxee loolu da ngay jaaxle parce que man li may yëg ci sama xol laa ko yëg mu la noo sa xol doo ko muñee xel mi ngay muñee nga ne ko mais comment mais parce que dafa la bëgg a wax ni la lii tax li sa xol dootu la metti mooy philosophie bi nga am ci sa xel mooy ni nga xalaate ci loolu jàngat bi ngay jàngat événement exactement dund bi ngay dund tawat ni nga koy dundee ni nga koy xalaate je vais te donner un exemple te ji boo doxoon ci mbedd rek nga dégg nit ku la dab saaga la da nga wëlbati ko sa mer di xool kan moo ma saaga gestu gis ne ab dof la automatiquement mer bi day disparaître ah non dof la pourquoi pourtant saaga la bu nit bi ak bu dof yëpp saaga la mais le fait que vous avez dit que ni dof la moo tax mettee wuute donc philosophie boobu la te ji tamit nit tamit bu la saaga woon nga jàppee ne dof la rek du la metti tout simplement même philosophie boobu boo ko indee fii rek gis nga kon nekkul ni saaga bi nga muñ mais pensée bi moo tax mettiwu la tout à fait li nga xalaate moo tax li la doon mettiwu la mais am na nooy xalaate li gën a ñàkk fayda da lay metti da lay déstabiliser lu nit di gën a am une bonne santé spirituelle meilleure et sa santé mentale luy jox nit boobu spiritualité yooyu garab fu ñu koy naanee waaw xam nga ñaar yooyu feebar muy nafs ak ruux ni ngay faje jëmm ju feebar noonu nga koy faje jëmm bu feebaree ñaari feebar jëmm bu feebar ñaar rek la mooy da nga am ay infection ñu jox la ay antibiotique wala da nga am ay carence ñu jox la ay vitamines médecine spirituelle lan mooy ay antibiotique am foofu lan mooy ay vitamines am très bien loolu nag li nga xam ne moom mooy traité boobu mooy traité jëmm ci mais bi nga xam ne mooy traité nafs ak ruux bi moom tamit ay antibiotique la ak ay vitamines antibiotique yi mooy dindi parasites yi nekk ci sa nafs bi vitamines yi mooy yi ngay compléter sa ruux pour que mu dund parce que ruux dañ koy alimenter rek du feebar loolu nag mooy jaamu yàlla yi nga gis xam nga yàlla li tax yàlla créé xeetu jaamu yàlla yu bëri yi am pourquoi yàlla julli rek mu nekk jaamu yàlla julli kese rek julli wala yàlla ni non koor rek mooy jaamu yàlla ñuy koor rek woor wala mu ne non aj Màkka rek mooy jaamu yàlla mais non daf la indil julli indil la aj Màkka indil la woor indil la zakat indil la sarax parce que indil la zikr parce que yooyu benn bu ci nekk dafa am benn maladie bu muy traité am benn carence bu muy complété wala mu am benn bactérie benn virus bu muy dindi ci sa nafs ak ci sa ruux. tout à fait. benn bu ci nekk dafa am liggéeyu boppam bu muy def ci nit ci ruuxam ak nafsam julli li muy def koor du ko def. koor li muy def zakat du ko def jàkka li muy def saraxe du ko def saraxe li muy def ainsi de suite aj Màkka du ko defee. ba ci nekk dafa am benn maladie boo xam ne loolu moo koy dindi. naa la jox benn exemple gis nga boo gisee ku nit ko amul habitude jàkk am na benn feebar xol bu ko amee benn feebaru xol boo xam ne jàkk rek moo ko mën a dindi dugg ci jàkk di fa julli kese moo ko mën a dindi moo tax gis nga nit ki bu amee jàngoro jooju ci xol bi bu duggee ci jàkka di julli. mais ça est-ce que wopp gi wër na ci ñenn parce que gis naa ñoo am na ñoo xam ne ni saa yi ci jàkka yi lañ dëkk waaye la xam doole. daa gis la dernière fois barki Demba Ndiaye ci biir jàkka nga gis ñuy xeex bay sànnante ay fii. waaw néew ma la jàkk day faj feebar yëpp dama ne dafa am feebar boo xam ni jàkk da koy faj. d'accord man ngaa bañ a am feebar boobu di dem jàkk am beneen feebar. boo xam ni jàkk du ko faj. feneen na koy faj. gis nga d'accord léegi nag feebar bi nga xam ni jàkk moo koy dindi. bu nit ki duggee ci biir jàkk li ngay gisee ni ci dafa am feebar boobu day gis ni day soupir day noyyi buy rukkoo dana
day ànd day mel dafa am benn charge benn poids bu metti bu tegu ci kawam. day gis mu def buy si da ngay gis mu sigg xaw a mel kuy onk. souvent day yàkkamti mu génn ci jàkk ji parce que day sonn day yàkkamti pare mu génn instant boobu jàkk ji mi ngi koy traité di am lu muy dindi ci moom di am lu muy gratter benn tilim benn diis benn lëndëm bu muy dindi ci xolam dindi bi mu koy dindi moo koy jox souffrance boobu moo tax muy wonk noonu. mais boo insister ci jàkk ji rek da ngay gis mu jékki-jékki loolu disparaître ci moom. li ndox mën a faj boo ko nanee yëg-yëg bi nga ci am. ak li bisaab mën a def ci yow boo ko nanee yëg-yëg bi ngay am. ban mystique moo nekk ci ndox rek. waaw xam nga ndox lu garaaw mooy ndox li gën a garaaw ci àddina bi mooy ndox. li gën a extraordinaire ci àddina bi je dis bien mooy ndox. mais li scientifique yi gën a ñàkk xam ci àddina bi mooy ndox. ndox mi ngay gis ni chaque jour mu nekk élément bi gën a abondant ci univers bi. banal gën a banal. scientifique yi nee nañ ndox xamuñ ci dara. li leen njëkk a jaaxal mooy ndox rek lan moo tax yàlla jël ndox ni mooy laabal xam nga bu nit ki amee sobee dañ naan ko da ngay sangu set waa ji bu demoon sangu junni paanu ndox ak saabu ba weex tàll dañ naan ko laaboo foog nga sangu janaba bu raxasee boppam raxas payam lépp ba mu set wecc ñëw taxaw dañ naan ko laaboo foog nga sangoo janaba pourquoi loolu ban nu muy atteindre niveau boobu ba mën a dindi suyur boobu ça veut dire que ni tilim boobu nekkatul timil chimique physique mais nafs la ruux la léegi foog nga dindi ko te ndox moo ko mën a atteindre ndox moo mën a egg ci ruux. dindi mooy médicament bi koy faj. mooy médicament bi nga xam ni moom nga mën a utiliser ci jëmmu nit mu egg ci ruuxam ak ci nafsam moo tax saafara bu ñu lay jox dañ koy sangook ndox du ñu la sangoo ko essence wala coca cola xam nga tey jii boo jëloon yooyu mënu ko. scientifique yi gis nañu ndox rek moo am capacité wu mën a yéeg te dara du ko yéegal boo xoolee garab ndox mooy ñëw jaar ci racines yi di yéeg ba ci xob ya ba léegi xamuñu ban force mooy yéegal ndox xamuñu ko. gis nañu mur bi da ngay gis bu tawee nii ba taa nga gis mur bi ndox bi di yéeg di tooy chaque jour nga gis mur bi di gën a yéeg ndox bi di yéeg ban force mooy yéegal ndox boobu xamuñu ko. D'ailleurs les analyses de docteur Emoto que ni l'eau a une mémoire nee na ndox dafa am mémoire ndox dafa am mémoire day denc xalaat te li nga ko wax noonu lay comporté woo déglu baax li ma lay wax ni nga wax ndox mi laa wax ndox mi noonu lay comporté woo maanaam ndox boo ci waxee wax bu négatif ndox bi day négatif boo ci waxee wax bu positif ndox bi day positif te loolu docteur Emoto daf ko vérifier physiquement dafa jël ndox mi gelé ko congelé ko ba mu congelé mu photographier les gels parce que ndox bi dafay def ay motifs. ay gel yoo xamante ni si ay cristaux yoo xam dafay jël ay motifs yu rafet. mais mu jël ndox yi nga xam daf koy jël toujours tëggal ko musique jouer ko benn musique ba pare soog a congeler ndox bi jël beneen ndox bi wax ci ay wax yu négatif congeler ko toujours dafay gis ni cristaux yooyu muy créer yi motifs yi muy def nii la ci musique bi day rafet ay fleurs yu nice lay doon mais bii par contre day ñaaw. mu jël ceeb togg ko ñànkatang ak ndox. jël ñaari boîte dugal ci benn bu nekk ceeb bi. benn bi mu ñëw wax ci ndox bi wax bu ñaaw critiquer ko wax yu ñaaw tëf li tëj beneen bi mu ñëw wax ci wax yu rafet tagg ndox bi yaa rafet ñu wayal ko mu tëj ko ñu teg ñaari boîte yi une semaine après bu ñëwee day fekk ne bi nga xam dañ ci waxoon wax yu ñaaw day ñu kukk yàqu mais ba ñu waxoon wax yu rafet day intact loolu ce n'est pas des magies ce n'est dara c'est quelque chose boo xam test boo xam bu ko defal sa bopp gis ko réel ndox pourquoi mu am cette capacité pourquoi mu nekk loo xamante ni si dafay am mémoire boobu li nga ko wax loolu lay conserver ndox moo am capacité wu mën a génnee gàncax ci biir suuf boo ko doon arrosé essence du jóg boo ko doon arrosé gasoil du jóg boo ko doon arrosé coca cola du jóg ndox rek moo am capacité wu génnee gàncax ci biir suuf xoolal gàncax biy génn ci biir suuf ni mu fragile loolu di génn gerte bi boo jiyee gerte liy génn yi di redressé wu di siggee ci sujjootam boobu di redressé wu ba taxaw nekk garab buy génn loolu boo ko ëffee sax mu damm te pourtant day toj ban bi génnee ko génn da gis mu xar ban bi mu def ay fissure loo xam ne bu ñu la fa suuloon yow mënoo génn amoo doole ju la génnee mais bant bu fragile boobu day toj ban bi génnee ko lan moo tax muy def loolu siggee ci sujjoot boobu parce que ndox mooy une pression de 400 bar ndox bi mooy provoquer benn pression de 400 bar boo xam ne mooy permettre tige boobu bu nooy bu fragile boobu mën a redresser wu toj ndox dex génn taxaw nekk garab cette force de cohésion boobu nga xam ne moo nekk ci ndox nga xam ne mooy permettre ndox mën loolu moo tax ndox am benn énergie bu ci nekk yàlla wax ni wan nazalna mina samaa'i maa'an mubarakan wa anbatna bihi jannatin wa habbal hasid mooy génnee gàncax grain pourquoi yàlla wax ci barkeel
moo waaj ñun ñoo barkeel wa nazalna mina samaa'i doyoon na pourquoi mu nekk ni mubaarakat bu ñu barkeel ça veut dire que dafa am lu mu dolli ci biir ndox bi benn baat benn araf benn wax boo xam ne mooy représenté barke bi tax ndox mi mën a fleurir am na benn jardin ñi koy arrosé dañuy jël ndox bi ñu diviser tool bi benn tool bi la ñu diviser ko 2 parties bi partie ndox bi ñu koy arrosé dañ koy musical arrosé ko benn partie Japon benn partie bi toolu pomme la benn partie bi ndox bi dañ koy jël rek arrosé ko noonu bi ñu demee quelque temps rapidement yii bi nga xam dañuy musical ndox bi bu garab yooyu dañu màgg ngand am fruit yu ngand ba pare neex sucré gën a naat gën a neex gën a rëy ay doom gën a sucré mais bële doom yi ndaw wow parce que ndox bi information bi ñu ko jox moo négatif est-ce que gis nga information bi ñu jox ndox moo tax yàlla wax na bu ñu barkeel ndox bi yàlla barkeel dafay tool bi ñu ko arrosé du niroog tool bi nga xam arrosé wuñ ko ndox bu mel noonu donc énergie boobu moo nekk ci ndox kàddu gi ngay wax ci ndox bi baat yi nga ci wax bi ngay jàpp bismillahi rahmaani rahim yéene moo ko sellal ndox bi moo def ci ndox benn énergie boo xam day egg ci sa ruux laabal sa ruux fas yéene gi ngay fas yéene sangu set moo ko wuutaleeg yeneen effectivement alam tara kayfa daraba allahu masalan kalimatan tayyibatan ka sajaratin tayyibatin asluha saabitu wa faruha fi sama dégg nga li yàlla wax magnifique xanaa gisuloo xam nga kay alam tara bu ci duggee mooy lu physique la yàlla bëgg a wax physiquement noo koy gisee xanaa gisoo la wax alam tara kayfa daraballahu masalan naka laa jëlee exemple ci kàddu gu rafet xam nga bu ni woon rek daraballahu masalan jël naa exemple ci kàddu gu rafet boobu dafay nekk métaphore maanaam boobu mooy jël lu rafet exemple mooy diwkat ba mu bëggee waa koñ bi juboo dafa dem waxtaan ak ñoom mais bii c'est direct da nga koy vérifier c'est palpable alam tara la jiital xanaa gisu leen ça veut dire que li muy wax lu ñu war a mën a gis la mooy kàddu bu baax mën na créer lu positif bien sûr loo xam ne physiquement dafay nekk moo tax mu ne kayfa daraba Allahu masalan kalimatan tayyibatan ka sajaratin tayyibatin gis nga comme garab gi ñu arrosé pomme bi xam maa lay wax ni la bi ñu arrosé ndox bu baax bi pomme bi dafa ni mu développé mu ne kàddu yooyu ñu ci dugal musique boobu ñu ko tëggal mooy kàddu mooy kalimatan tayyibatin yi nga xam ne ka sajaratin tayyibatin mais yow yaa ngi ñuy fàttali kon ne kon Sëriñ Babacar Sy Mansour daf ñu jox ay garab yu ñu wéral mais évidemment bi mu waxee ne nañu waxante ay kàddu yu rafet jëmale ci nit ñi. dama wax ni la thème boobu warul woon nekk thème mu gàmmu kese dafa war a nekk thème mondial. waxuma thème mu Sénégal. xawma thème boobu fu ko dit jëlee. waaye thème boobu xawma fu ko xalifa bi jëlee mais mooy thème bi àddina bi soxla àddina bi laa la wax. wax ju rafet wax ju ñaaw moo ko yàq moo provoqué lépp. wax ju rafet dafay def ci jaww ji. wax ju ñaaw moo indi guerre. lépp ngi départ ci kàddu yu ñaaw gis nga wax ju rafet dafay créer ci jaww ji ci atmosphère bi benn paix stabilité benn jàmm joo xam ni da nga koy respirer di ko nooy yëg seen xol yi di féex kàddu yu rafet da koy créer kàddu yu rafet day tax diggante yi neex te diggante yi bu rafetee te neex ñëpp am jàmm mais ki feebar mënul joxe kàddu bu rafet bu ñaaw rek la mën a joxe parce que il est malade parce que moom dafa négatif donc lu négatif rek la mën a joxe. C'est ça le problème. Donc on a besoin de traiter cette personne pour que mu mën a. Bien sûr. Voilà. Bien sûr. Être relié à ce qui est maanaam soi-même. yow l'autre mooy nit ki. ak l'environnement ak yàlla. man dama tawat wala nit ki dafa tawat man ma war ko jàppale war ko dimbale. won ko yoon bu mu war a jaar pour wér moom ci biir feebaram mu war a dund ci biir environnement est-ce que nit dafa war a yàq environnement ak ci biir feebaram naka la war a mën a dundee yàlla. xam nga nit pour mu nekk nit foo ko dafay interagir avec l'environnement. ci lay mën a amee ay réactions. ci lay mën a amee ay sensations ay sentiments. ñu ngi tukkee ci loolu. dafay interagir. avec son environnement. yàlla ni mu bindee environnement bi ak nit ñoo bokk nature moo tax nature bi nit soxla ko nature bi tamit soxla nit ñoom ñooy defaral oxygène jox la nga génnee carbone jox ko moom carbone la soxla moom garab gi yow oxygène nga soxla moom mu produire oxygène jox la yow nga produire carbone jox ko donc da ngeen ça veut dire que da ngeen war a interagir. bien sûr mais environnement boobu tamit mooy defar nit xam nga environnement bi ñu dëkk tey du environnement wu nit environnement de béton ay tali ay immeuble ay gratte-ciel ay lampes yu tàkk oto yu romb avion yu romb loolu du environnement bu baax dafay am une pollution sonore bu graaw bu fay nekk boo xam ne dafay perturber jusqu'à l'âme
dafay jaxasi nit ba ci ruuxam. dafay am benn ñoom seen yëpp lay provoquer. dafay provoquer ay fréquences yoo xam ni dafay perturber nit ki. xam nga tey jii ce qui est plus grave mooy les fréquences sonores que nous avons. par exemple la nature dafa am benn fréquence de 432 hertz. mooy la fréquence le sonore de la nature. c'est 432 hertz. 432 hertz yooyu picc yi sab garab yi mbaam yi ngaax fas yi ngexal lépp mi ngi émettre benn fréquence de 432 hertz moo tolloog li nafsi muy bakkanu nit muy sa nafs moo tax 432 hertz nekk loo xam ne dafay jox nit sakina daf koy positiver même sa réaction cellule yi ñuy fonctionner une fréquence de 432 hertz la moo tax bu nit ki di déglu musique gu 432 hertz dafay def ci moom benn dal day posé day lucide moo tax les Mozart musique yooyu nekkoon 432 hertz mais aujourd'hui tey ñi nga xam ni xam nañu loolu te nekk ay saay-saay dañoo jël musique bi yóbbu ko à 444 hertz yokk ko léegi nag bu eggee à ce niveau noonu fréquence boobu léegi dafay perturber nit ki daf koy angoisser daf koy agiter moo tax ñi génération bi da ngay gis ñi ciy déglu musique ñu ci bare dañuy gaaw a énervé du ñu am sakina. La musique n'est pas harmonisée comme le Coran l'est quoi. non musique boobu baaxul. musique bi ñuy produire noonu baaxul. xam nga boo waxuma musique dafa aram ah. dugguma ci cadre boobu quoi. aram na dagan na waaye daal xam naa ne am na musique boo xam ne baaxul moom. musique 444 hertz moom dafay perturber nit seytaane da ciy ànd dafay jaxase nit ki dootul am sakina dootul dal day gaaw a mer day gaaw a énervé wu day am trouble de la concentration moo tax jeunesse da ngay gis duñu mën a déglu. tout à fait duñu mën a déglu. duñu am écoute mënuñu teewlu dañuy yàkkamti dañuy énervé facilement parce que leen teg loolu souvent mooy fréquence yi ñu nekk la. fréquence mbedd bi nii tali bi circulation bi ay 444 hertz la. moo tax les bruits de sonores de la circulation. facteur la bu grave sur le stress. bien sûr. donc dafay jouer ci nit ki lu bëree bëri léegi nag nit ki donc. am bi dafa soxla ça se voit quand il y a en fait des bouchons gars yi génn seen oto yi taxaw di oui on se lance des pics saa yi toppal fi waay dugal fi waay. effectivement parce qu'on est énervé. effectivement. oui ils s'énervent et puis c'est même pas pourquoi. alors que xamuñu ni ils sont angoissés c'est-à-dire seen bopp yi dafay bëri ay ondes négatives. c'est des ondes négatives. yoo xamante ni si mooy envahir nit ki. bu defee palpitation bi xol bi day yokku léegi nag réaction yooyu nga xam ne mooy am ci moom loolu lay mujj feeñal finalement. oui mais ça qu'est-ce qu'un soin spirituel? Un soin spirituel. La spiritualité doit être n'est-ce pas un sujet de grand intérêt moom la sax c'est un sujet de grand intérêt ci paj boo gis ba pare ñu gis ni spiritualité moomu. dafa ànd ak un potentiel buy prévenir maanaam xoddiku di wax nit ñi ne leen xoddiku leen ca ba ngeen lakkaleegul. am un potentiel buy faj. di guérir les maladies. mais aussi am benn potentiel boo xam ne nii ki nga xam ne nii tëdd na feebar. dina ko jox xel wala xol bu mu muñee lan moo expliquer loolu lee. luy traitement yi luy santé. le soin spirituel. voilà ba tax muy mën a prévenir nga gis ne lii boo ko defee di nga feebar. gis ni boo feebaree di nga ci mën a faju. boo defee nangam. gis ne ki feebar dina ci mën a muñ. waaw xam nga soin spirituel nga wax. oui xam nga nit ki pour mu wér à l'intérieur. ci ruuxam. comme ni ñu ko waxee mooy tax mu wér ci jëmmam. mais pour mu wér ci ruuxam dafa laaj lu bare. parce que ruux ak nafs li ñu soxla ci ay vitamines ak ay antibiotiques dafa bëri. parce que li lay feebar dafa bëri. donc yàlla indi la comme yi ma la wax noonu xeeti jaamu yàlla yu bëri yooyu. mais daf ci am loo xamante ni si muñ moo koy def ci nit. muñ dafa am feebar boo xam ni xamuloo ni muñ douleur. muñ douleur dafa am jikkoo boo xam ne muñ douleur moo koy jox nit. mettit feebar am mettit di ko muñ supporter la douleur. waaw. bu paree bu demee ba douleur bi wér nit ki dina yëg ci boppam benn vide benn oyof am na lu mu dindi ci moom te du ko yëg am na lu mu dindi ci jikkoom lu négatif te du ko yëg mais bu amee seetlu tuuti dina ko remarquer muñ douleur dafay gratter yenn négativité yi nga xam dafa ancré ci xolu nit ci ruuxu nit parce que yooyu mooy ñëw ci xol bi après nga yëg angoisse après bu paree ci douleur boobu dafay dañ muñ feebar kazalika mooy muñ douleur. donc muñ boobu dafa am importance. mais julli bi zikr dafa am loo xam ne moo koy def. ci jeexit daf koy alimenter. zikr en réalité ay vitamines la. ay vitamines la yoo xam ne daf lay jox benn force morale
da ngay gën a taxaw tu te sens bien maanaam nit buy zikr day gis ni dafa ubbeeku day taxaw day mën a affronter le monde maintenant ginnaaw bi mu zikree ba pare mais bu gëjee zikr tuuti rek day gis ni day faible. day ngoog day commencé jaxasoo voilà day commencé dootul am courage dootul am force morale pour mën a affronter le monde mais zikr daf lay jox ay énergie daf lay jox ay vitamines yoo xam daf lay permettre nga mën a affronter le monde mais julli dafay dissiper say trouble say peur julli nit ki bu dee julli rek dafay commencé peur yi mu doon am jaxasoo bi mu jaxasoo woon perturbation yu amoon. day commencé di lucide confiance. day commencé dal day am sakina dafay def ci moom mu nekk mu taxaw ku calme ku mën a déglu. et cetera mais zikr bi noonu la julli bi noonu la aj màkk bi noonu la mais jàng salaatul faatih parce que zikr bi tamit dafa vaste. istixfaar li muy def hayla la li muy def latif li muy def leneen li muy def benn bokk ci sa morom. lu complexe la mais lu mel ni salaatul faatih par exemple. wala salaatu ala nabi boo koy zikr lu bari da ngay dem ba dara dootu bëgg dara dootu la saf. lépp da lay soof salaatu ala nabi mais salaatul fatiha dafa nekk moom benn traitement boo xam dafa xaw a yaatu. dafa ëmb lu bare lay fajandoo en même temps day traitandoo lu bëri parce que moom daf lay branché directement ci yonent bi. Jawharatul Kamal daf lay jox ay vitamines la mais ay vitamines la yoo xam ne ci connaissance la jëm ci ubbeeku d'esprit la jëm da ngay gën a am xam-xam da ngay gën a am esprit da ngay gën a mën a comprendre da ngay gën a mën a dégg da nga mel ko am fattu. booy jàng Jawharatul Kamal bu bëri. donc dafay yëg ci beneen dimension donc nit ki dafa soxla yooyu yëpp pour mën a am benn santé yooyu yëpp nag bu fekkee dafa liggéey ruuxam ak nafsam ba mu mel yooyu ba mu am énergie yi dindi vitamines yëpp dindi je veux dire infection yëpp dindi bactéries yëpp dafay am benn set benn leer benn énergie positive boo xam ne moom lay sentir ci xolam parce que ñaar yooyu ñoo branché wu ci cœur bi mooy les deux nœuds de contraction des parois du cœur bii mi ngi jógee muy le nœud sinusal mi ngi jógee ci ruux bi le nœud auriculo-ventriculaire mi ngi jógee ci nafs bi ñaar yooyu ñooy créer benn pulsion électrique tëg boo xam bii mi ngi jógee ci nafs bi jógee ci ruux bi bu dee tëf mu commencé sentir cœur bi naan nii tëg voilà moo tax nit ki nag am ñaari sensation yooyu ci xolam ruuxam mu koy yëg ci xolam di yëg yàlla ci xolam bakkanam mu koy yëg ci xolam moo tax nit ki ci xolam lay bëggee yàlla ci xolam lay bëggee jabaram parce que en réalité ñoom ñaari ci cœur bi mais ay paramètres la bu yàlla waxee nafs mi ngi wax nafs mi ngi wax ruux bu waxee xalbu rek mi ngi wax nafs mais bu waxee fuhaad rek mi ngi wax ruux ci xol mooy fuhaad ruux nafs ci xol mooy xalbu moo tax bu waxee xalbu rek li ci ëpp ay négativité la fii qulubihim seen xol ya nangam seen xol yi dafa feebar seen xol yi baaxul waaye bu waxee fuhaad rek dafay dellu ci wàllu yëkkatiku ci wàllu yàlla parce que en réalité ñoom ñaar ñoo fa daje mu nekk nag benn combat boo xam ne am amante bi bu fekkee nag ñaar yooyu yàlla dafa def ñu positif donc tu te sens bien. Magnifique. Tu te sens libéré, tu es relax et détendu. Magnifique. nga sentir force am confiance doo tiit doo jaaxle dara du la perturber. Magnifique la santé spirituelle am na solo spiritualité am na solo mais Hadj. noo mën a expliquer nit boppam metti mu dem seeti oustaz Babacar Thiam. mu tufli ci bopp bi mu sedd wala mu dem seeti imam Lamine Samb mu tufli Fatiha ci bopp bi. wala falax ak naas yi mu sedd nit ki dem boppam metti mu dem ci abbé bi mu ne ko au nom du Père Fils et du Saint-Esprit n'est-ce pas une preuve irréfutable que le religieux et ou le spirituel influence la guérison. Effectivement xam nga là vous parlez du mystique le mystique c'est quoi le mystique? Le mystique est universel waaye le mystique est partout lépp am énergie mystique lépp laa wax je dis pas ñëpp mais lépp suuf si xeer yi béjjéenu tan yi donq ganaar yi weewu mbaam yi lépp am énergie positive wala négatif en tout cas am na énergie mystique même neefere yi lépp parce que en réalité lépp am ruux laa wax lépp xeer yi dañoo am ruux bantu garab yi xobi garab yi xasum garab yi dañoo am ruux diw gi leneen ak leneen yaxu mbaam bi deewoon bu yàgg dafa am ruux parce que xamul tax que ce soit muy ab yax wala der wala deret wala garab wala béjjéenu tan wala weewu mbaam loo décomposé da ngay gis ni c'est des molécules des macromolécules polymères. Boo décomposer ces macromolécules vous obtenez de petites molécules ce qu'on appelle les monomères. Boo décomposer ces monomères da ngay am ay atomes. Atome bi lan moo koy composer proton et électron. Boo décomposer atome bi da ngay génnee ay proton
ak ay électrons boo décomposer proton bi da nga am ay quarks des quarks liés mais boo décomposer quark bi vous aurez des petites cordelettes vibratoires ce qui est l'âme de la matière ce qui veut dire que la matière a une âme boobu nag benn énergie la énergie boobu nag dafa am ci lu muy dox mu ne jox ci li moo tax bu nit di ñaanlu nga gis ñu ne da ngay jël aaya bi boole kook sangoo kook reenu nangam wala xobu nangam wala béjjënub nangam parce que énergie boobu dafay bu rejoindre rek aaya alxuraan bi force mystique yi ci nekk dafay mën a permettre nit ki mën a def résultat boobu. bien sûr moo tax baatin boobu dafa nekk ci nature bi dafa nekk ci lépp. moo tax nit ñi mën baatin nekk loo xam ni jullit yi rek ñoo ko moom. xam nga li Seydi Hadji Malick waxoon Abdul Karim ni ko ba mu saxalee dugub ja ca taatu tefesu géej ga. déglul baax li mu ko wax gis nga lii nitu yàlla mën na ko seytaane mën na ko kon xamal ni seytaane mën na mystique boobu. njëkk la xam loolu kon. nitu yàlla mën na ko nitu seytaane mën na ko. ni ko lii du kéemtaan. xam nga luy kéemtaan mu ni ko sax ci njub te doo ko wàcc mukk loolu nag la seytaane mënul. wallaay loolu la seytaane mënul waaye leneen loolu dafa seytaane mën na ko. moo la gën a mën kayfiya moo tax boo demee ci saay-saay soosu nga xam ne ñoo ëmb àddina tey muy les maçons ñoo la ëpp mystique. bien sûr ñoo la gën a mën jaaroo Souleymane Ba. ñoo la gën a mën yeneen ak yeneen parce que dañ koy utiliser ci beneen nature ci beneen sens mais dañuy utiliser toujours le mystique est partout même xërëm bi nga teg nii am na benn mystique bu ci nekk. moo tax nit ki mën a dem ci xërëm def benn affaire mu soppi. bon donc n'importe qui mën na réaliser dara donc la nature est là. et puis yàlla moo nag def nag nit bokk ci nature boobu. benn waaye mas na ma ko wax dikk ni ma yéen lii moom bokkaale la jël béjjénub dara wala xasum dara wala reenub dara takk ko boole kook lii loolu matière la loolu boo ko defee rek xërëm la da ngaa jaamu leneen. ma ne ko kon de wax nga dëgg mën naa am. waaye ragal naa ne kon alxuraan ko njëkk a def de. mu ne ma nga ni lan ma ne ko est-ce que alxuraan deful loolu. li ngay wax ni ma ne ko waa Baqara lan moo waral suuratu Baqara ba yàlla ne waa Moussa rey leen nag wa ba ñu reyee nit ka ba mu leen wax dekkal leen ko yàlla def ni leen rey leen nag wi. ñu rey aw nag wu xonq la déedéet nag wu mel nii la déedéet nag wu mel naa laa bëgg ñu di jënd nag woowu rey leen ko jël leen dagg leen geen bi dóor ko ki dee ñu jël geenub nag la ñuy dóor ki dee pour mu dekk man ko yàlla dafa soxla geenub nag pour dekkil ku dee pourquoi yàlla di utiliser geenu nag pourquoi donc yàlla dafa soxla ay mystique quoi pour dekkal ku dee yàlla dafa soxla geenu nag. une bonne question. voilà il faut voir ça. c'est ça le mystique c'est complexe. yonent yàlla Souleymane. keroog bi mu waxee dañ ko indi trônu ndaw sax. yaa ayyuhal malu ayyukum yuxtini bi arshiha qabla an yuxtini muslimina. xaala ifritun minal jinni anna aatika bi taqu min maqamika. la reine de Saba. la reine de Saba. Ifrit jóg ni ko benn jinneel ni ko mën naa kaa indi bala ngaa jóg fi nga toog. Ifrit li muy utiliser du mystique. jinne boobu xam nga lu mu doon utiliser sa puissance. mooy dafay décoller fii léegi ci benn infraction de seconde dem ca palais ndaw sa jël trône ba indi ko mais. xam naa fi nga jëm. le temps beneen a ngi nii. le temps. te bii dafa am importance. booy bi def na ma signe. beneen a ngi nii. tawat dem ci àll ba. witt xobu ngeer. jël reenu dimb. nga jaxasoo ko. sangoo ko. wér. ban mystique moo nekk ci àllam bi. la nature. très bien xam nga léegi dafay nekk ñaar. wérug lan wérug yaram jëm. wala wéru dañ koo liggéey dafa am cat xam nga bokkul. xam nga ni dafa feebar da ngaa siburu. ñu la sangool xobi mbanta maare da ngay wér. loolu c'est des réactions chimiques. da nga sangoo xobu mbanta bi mu dugg ci say pores dem mën a traiter palu bi nekk sa yaram. waaye ilaa nga man kii kat dafa am cat ñu di ko na sangoo reenub nangam di nga dégg sëriñ si di ko def. ñu wala xobu nangam boo ko nangoo dana dindi cat mu dem sangu ko effectivement mu yëg ni ak ci jéego am ci moom ak lu mel ni cat. kon donc ñaari traitement yooyu bokkul bi c'est mystique bi c'est chimique. léegi bi nga xam ne c'est mystique ci nature. mooy énergie boobu nekk ci mystique ci nature bi. bi nga xam ne c'est mystique ci nature bi mooy énergie bi nga xam ne moo nekk ci xob yooyu. énergie bi comme ni ma la ko waxee ci ndox bi mémoire bi mu am bul fàttali ni kii dafa am ruux moom. dafa am mémoire. yàlla bindaale na ko moom am na capacité de repulsion wala d'attraction. maanaam mu nekk loo xam ni garab boo xam ne dafay xëcc wala muy dindi wala muy dàq maanaam énergie boobu force mystique boobu moo nekk ci ay xobam. moo tax boo jëlee xobam sangoo ko mu dindi li nga doon bëggoon mu dañ ci yow. wala bu fekkee na nga sangoo am lu doon xëcc la nga sangoo xobu garab boobu mu indi li nga bëggoon mu ñëw ci yow si forme boo xam ne c'est mystique. nit ki day sangoo dara nit ñi bëgg ko wala nga am mbooloo. wala leneen. parce que garab boobu dafa nekk garab boo xam ne dafa am énergie boo xam ne day xëcc. est-ce que. moo tax bu ko nit ki sangoo énergie mystique bi. kon yooyu ñuy wax noonu dëgg la. mais bien sûr. ak lii boo ko jàngee nga réussir à l'examen.
mën na nekk. xam nga yàlla bàyyiwul dara. indi na lépp. xam-xam a ngi ci lépp. alxuraan ni mu indee lépp nature bi daanaka moom it noonu la indee lépp gis nga alxuraan nature bi la ba jeex nature bi yëpp alxuraan la. li nekk ci alxuraan yëpp mi ngi ci nature bi. kon daal santé spirituelle moom moo ñuy may li ñu naan une harmonie benn degré d'harmonie bu boolee corps cœur esprit ak ruux. exact corps cœur esprit ruux mais ruux. mooy esprit mooy pensée. moom mooy sentiment mook nafs. ñooy sensation ñooy yëg-yëg ñooy foi et cetera et cetera.